l'heure. Hé, dougalé. Sama lagi ni, ini, mungkin dek. Tapi mana ada ni? Ti mau main di sekret. Sekret dengan apa? Kuasang, sukara. Kuasang ber, kuasang sama. Kau jual apa? Yo, pengecek. Fikir dulu. Had, hadar, mungkin apa? Boleh kau jadi ke? Nanti kau fra Olaf, mana kau di France? Ken kiri bagai na. Kau berasa? Ia hari ni nam, nanti tu hari ni. Tapi aku nak lakukan begitu dengan tu. Ini semua nak kamu tu. Tapi nak usah dekat. Nanti yang tay, nyai yang jadi bergerak. Kau kamu dulu dulu mana tay sendiri. Mungkin ini nak pergi ber. Pula pada selesai ni. Fina, ni aku tu kita, ni aku tu kita. Mai tahu, mai dah, mai dok ada macam ni. Mungkin ni pun. Kau pergi ke duk. Kau pergi semua mustahil. Ah, so. Dengan lo jam. Nit buy sey da ngay xamne da ngay sey waye suyu bo ni xantini te bindel la nday la sen tank nga top sen ba yak sey bindu lima ci gëna nakari yasin me ñi ngi na dafa am do wona ma bëgg dem na da ci neew fi la sama ci neew ñu fa nga dama bañ neew dekk xam ni jaadu xalé nakar sey ñu ah waye lolou passé na lolou dembou la won waye tay ni nga mel ci matinal gis nga dé han nga waye fo djem kan man zone b zone b waaw zone b ci fan zone b xana ay zone b amna ki oui ma zone b bé zone b dal xana zone b kay amna ay koy oui ma zone b bé zone b dal la djem zone b la djem waye bari fuma djem fa nga djem pour la baye ay so wagna pour la baye han to dama baye man mi ballon dam bonna djifa ñew indi la te do baye man ma dem xol fa nek ñoo wax la Suñ fa fekké loxol? Oui ma. Buma fa démé ba fekk fa la ñu wax.
mala fe nekki xama yow nekk nga wax gis nga man ñin ñi li ñuy wax yi man doyuma tank dooma ba tek sama bëj bi man han xama yow nekk nga wax agna rek yep ma koy rek wa yow wi ba ci gëtt xal la nekk mané xolam di gëtt xa degg na baaji dal fa la ko duggal fasik bu xamna fasik ko xamna soxra tax mu jël sikinam bobu dal koy lemeus ba melni elastic da nga bayyi kat sikki mom nga xamantana moy baale na xara njaay gi ay moko tey way nañ dem dagu ndank ba yeb ko xamna lu mu xamna man la ma mo neex di nga bayam jojo soxot gi mu soxo ak gan bon gi mu gon bu amul gëtt bay sa na ko ci duggal nañ dem da nga bol kumba demba xew ba neex na uxuma la rat neex a jaar xew ba dafa neex lek waye ma wax rama bëgg ma xaarlo hi yow de man ya dal xel yow xalaato sam papa di xaram dama tita sam papa rek la no xalaat waye neex na trop nak waye ya préparé sabar ba goudi hi sabar ba de kumu fa deug ne ma mass ba xamna ko no fe alma xam nyaay ñewati na ko xamantene lu mu yeg mu siw alma xam nyaay jaxate rek jaxate na papa yaay doob ñepp la jaxate ci keur foko fekk rek ni jaxasi jaxasi na ñepp ñepp yaay papa su koy yo nopi ki xamni gemi kon la lo talam bi bay dige ki xam tane metti yi lima ci gëna metti nak du kenn ku jubbo ci kër gi waye de ko amul kilifa bo genné jinné don sa kilifa ya amul xari amul and do ci sa am jëkkër ñaanal ka jamm nak ya bay wo way ah tuba yi jokker yi yow mi da may gañ bay dige wax way ta ju mala yi xam nga ko tuddé lé man dona lola ni la fi nekké ñom jaxass ñepp ñom ñoo raw dana la ki soké bi ci kër gi sax ci ñi dañoo baax salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaam ñu ci yow billahi bintayo yaay nga ka blende yow bintay bu jéji ñëwé tangalal rek yow nga daal di rëttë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 
xamantene jëkk na ci bi jëkke bi binta jaji bu ñëwé tangalal rek lay tërri ba tej kaasi ba ñew tofu eh dafa doy du ngeen ma fekk sama kër tour ma andari wa ñew fekk sama kër papa di ma amerdé du may nangu té du may nangu suba yo baron né ko fi kër kër nga né fa nam drame suyu do bay ñi sey yo soña jëlo sa tan du ndayelé ko talibi mu ko buddul ko gatt nga mel nopay deg sama dom badjan nga sama mi ma la beugal sama bop dama la beug rek ta yalla tax ndax ñu nekké ci kër gi ni daf ñoo warul ma ak yow suma sañoo beug na suñu nekkin mu gëna neex ke li so xamone ni ma la bëggé luma la wax dama ko defal limay ñaan ci wax limay ut ci yow banex la somako mëna défaré sama xol dana sét ndax bëgg na la fa bëgg yam motax sa yu ma nekk kër modien nga may top dima némé ko
sama nekkine ci kër gi mak yow bu la neexul nga ñaan bat do dara safluuma xamulum bëgg nga jog dem wani jay maangi dem yow lo bëgg rek la lay defal ma ng lay xaar koku sama yoon nekk ci bayima ma jël sama bagage dotu ba ci delu nak niir xawma de nga muru xawma lo def xawma ban gu nga may saf man dunduma quoi man waaw sama yaay rek momo sonal ndax xawma na la kay def bo paré dina ñu and kër ga ma jox la plan kër gi waaw waaw ngay ubul mako ko dëng niti niti met mo wax lo lolu dina jék légui ñu kam ni ñagu xam nga waaw mo na gis li ma do wax ci ngone ñata li ngay yépp nak gis na ko tay ah nek na ni ñu tuté non lañu gaaw ni mel en goti ge xala boy xéxé ni dong koy wax mu jël pos nga jël pos nga xamna ni buma waxon ma jël pos buma ko touba ndiaré mé billahi ta'ala salam la jox bako fekk rek sama waji dafa wax wa sar yow li nga wax nan la asse aja la mo fi aju ni jay waxi ci tataw bi sama ban taw ñaata taw mo am ci gor gi ben fi la ma fekk